khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo merite reta wasame anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo merite reta wasame anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo merite reta wasame anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo merite reta wasame anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo merite reta wasame anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo merite reta wasame anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo merite reta wasame anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo merite reta wasame anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo merite reta wasame anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo merite reta wasame anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo merite reta wasame anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo merite reta wasame anana wina khadiguna wasam geifatu sikam deri ngorka bo anana wina khadiguna wasam. Modern.
Thank you.
Le Messi. Tu bismillah, tu bismillah. Ya fenyu, ya fenyuma. Ya fanyum, ya fanyuma karamba. Mbake sansan karamba, mbake sansan karamba. Légi légi man ngeen ko da ngeen koy de bepp jangolo bu nek ci mom ngeen genn ko tay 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 amul suba amul ginnaw suba sansan. Man ngeen ko Naflo sako bama warima sako bama basiru bama ko bama cigi da soxo anin ko ci ko ndaro mu so ko ndaro ya fenjugu ya fenjuma sarawle sarawle ci sarawle mu so sarawle ya fenjugu ya fenjuma basiru bama ko bama cigi karamba tu bismillah Santé kumre ani wamte kumre karamba. Ya fenjugu, ya fenjuma. Ya fanyumu, ya fanyuma karamba. Ta ani sisi. Ta
tani sisi karamba, tani sisi karamba, tani sisi karamba. La fe ani ferefe, kur la jamba ani kur resimba karamba, tani sisi. Ya fenju gu ya fenju ma. Mbake sansa karamba, mbake sansa karamba, ni basili di ni joli di, ni basili di ni joli di karamba. Ebe tinya ebe jang jang. Be pou jinne. Soude jinne mo nek si mom. Ngen genne ko. Soude ay nitou goudi nyon nek si mom. Ay demou yikem hamoul. Ngen genne ko. Mission bi lol la. Legi legi. Am ngen dole bi. Boudé ngelaw. Ngen genne ko. Am ngen fit bi. Kolone khar kan. Kan mo y karamba le Messi. Legi legi da yon koy def for fosfou jangoro nek ngen reset ko genne ko. Legi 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 bala ma def sourou bi. Man karamba le Messi ci ñaka wali jo ci karamba ndata sa ni ndata sa la fe ani ferefe. Dama bëgg lepp lu nekkon ci mom mu dañ tay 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 man jinné yebuma dem yebuma kenn duma yeb kudul yalla dama bëgg bëpp jangoro bu nekk ci mom ngeen dindi ko tay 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 amul demal ba suba amul demal ba ginnaw suba amul demal ba ngoon parce que man ngeen ko da ngeen ney jinné ngeen man ma taxaw ni jinné yeb may seen bay man karamba le Messi. Man ngeen ko da ngeen koy def legui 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 ci katunu yalla suñu borom jeure jeffe yalla suñu borom jeure jeffe yalla suñu borom legui legui mbake sans sans karamba fepp feba nek ci yaram bi ngeen dajale ko dindi ko ba mu set tay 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 legui legui ni pasili ni joli di mbake sans sans karamba abeke karamba sans sans legui legui ndiki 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 karamba. Man ngeen ko tamé ngeen koy def tay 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 mbake sans sans karamba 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 légui légui woy jinné wala dem hé jinné wala dem woy jinné wala dem té la jinne wala dem way yaay boy way yaay boy ma ngi de teel la legui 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 ngeen koy def legui legui mbake sans sans karamba abeke karamba. Ya fenjugu ya fenjuma. Ya fenjugu ya fenjuma karamba. Ya fenjugu ya fenjuma. Ya fenjugu ya fenjuma. Legi legi. Jinne wala dem eh jinne wala dem ha eh jinne wala dem eh les esprits de mon le
Je suis là. Femme, yo, comment? C'est une femme, yo, des filles, femme ou de moule. Demain, la femme, c'est une femme, voilà, femme ou de moule. Bande de moule? Eh, bande de moule? Bande de moule? D'autres, on va la fête. Bin là, d'autres, on va la fête. On peut en dire, nous, dans la boîte. Yow boko gisé rek sa xol day jeex waaw la motax boko gisé sa xol di jeex dafa am daraja da am daraja ak lan dafa bax da bax ak lan xol bi rafet xol bi rafet yow nga bëgg ci lan ci mom yow demu bi faagal ko fumone mom lañuy tuddu fumne mom lañuy tuddu lolu yalla moko ko may dibali doomu adama yi yow lolu sayon ci lolu yow yow da nga bon wol da nga soxor soxor da nga soxor bon sor sor da nga bëggona ray waaw kay nga bëggona ray hey kay nga bëggona ray dang ko yeureum yeureum nga bayiko mais dang ko bëggona ray bi nga tobe leg yagna yagna mom Moussa dem serigne hey man demu la jappo la jinne luma japp demo la jinne eh demu ya ka waxal sa bop demu nga japp kay wet waxuma de le miss kay koy baye tay kan motax nga koy baye tay tay na ko tay bas ni ke tay kan motax nga koy baye yow yow kan karamba lalla hey jinna na demula karamba jinna la demula ah yow mi nga wax lan nga demu bi neena karamba jinna la demula hey la motax nga ni jinna demula hey lu nga ni man jinna la demula ha jambar man jambar la waxuma ko de demuy nenañ karamba jambar la lu sama yon ci lu wa mbedd mi di wax sama new ci jinne ñu ne karamba jambar la jinne nenañ karamba jinne la demuy nenañ karamba jinne la ñi ni demu la ñi ni jinne la limay def mo len dépasser ki kay dem na sama yon yow lu la ngay dem ñemetuma wa yow ñemetuma la motax yow ñemetuma ñemetuma da kay ba yi dem ñi serigne Moussa dem ak man ben lañ dedet yow kay dem na bayiko mo dem bayi ci yebo mourilen ma dem mo mourilen ma dem ma mouri la waaw ma est ce que serigne doon jaar ak bi ben la dedet ki moy sen bayi wax ka ci kaw ki moy sen bayi serigne doon jaar waaw yow mi ko wax lan nga mouri ma dem rek yow mi ko wax lan nga dama la way ki ma ngi doga teral le mess danso ay mama dem dem na bayi na ko dem na ma kan lay weur tay kan lay weur tay li ban serigne mo koy def mbour amul kenn la muy man le messi le messi amba
depuis 2018 le commencé fadi 2018 depuis 2018 quand le commencé fadi depuis 2018 ken musna dem serigne mu japp demuy ko ko musa japp mu re len mama dem ken lay wer eh ken lay wer tay jeena li wer ma tamba lay ko famille bi tamit tay moy lolou sama yon ci famille bi parce que ñewuñu ci man duma ko sax laaj lijeenti wuma lolou ki ngi fi indi lay lijeenti sama yon ci famille bi sama yon mu re mama dem rek sama yon neus famille bi lima ñor moy ki nga indi mu wer bu famille bi ñewé fay xaaliss ñu lijeenti famille bi sama yon nekkus famille jambour tamba n'est pas sama yon ci famille jambour sama yon nekkus mbotaay diri anke waaw hay mama dem ma ci dem ta bay dem yow demuy ban deug nga deug man han man ban deug nga deug man fuy man man waaw dama doon weur rek yow demu bi waaw waaw da nga doon weur waaw fo duggé xalé bu jigen bi tek ba fo duggé mère bi ma xalé bu jigen fo duggé mère bi ngunjan ngunjan waaw ngunjan amna ay dem ma top ko ba pokku muy ligéyé yow waaw ngunjan amna ay dem man de yow ngunjan nga dok yow demu bi ngunjan da dekk de de ngeen wa ngunjan ngunjan la dekk mu top yeen wa ngunjan de ngeen mu top ko ba pokku muy ligéyé xanta jamm yow demu bi dekk ngunjan dal bu bu am ma dag ko yere bu bu am ma xoti ko yow kan demu bi waaw waaw de ngeen du ko def lu ne lu ne du bon du ne def na ko ko yow mais day reer rek day reer rek mom re fu ko fekk fa la koy bay lu la nga nan def lolu yow ma bu bon ko rek han on sto ko sou etane rek yow nga bëgg de lay lo kan lay dañ tan ka kay dama dem dañ na da ngay dem luma nit fay lew la wala lewuma lew na la def la lew yow kay lew na la xaj yow kay karamba yow han lo ci karamba bay jinde yak demay yow mi ko wax lan nga mam han ay demo bu mag bi ay pare na demo bu mag bi neena karamba moy bay jinde moy bay demu ñatt demo ko wax mënuma leena wañi carré manda ko bul wax mba ah neena bo ne ka rek mun la bul ag ci mba gi waxat ko ma deg waxal ma deg ka waw mané bul égali ba la mo tax lolu bay damay han bay damay may bay damay yay bay jinay may bay jinay ak lan champion champion dem na de damay dem ma bay la nga dem waaw sa tour jarul mo koy wax jarul ah solam de ha tour bi wala ñu sutural la sutural ko rek ma sutural la ci def ci rafet di nga def bes ci ke tay ma sutural la waaw sutural ma xala bi dama kay ya da so mais kay koy bay tay tay de ba tay tare na ci mouri ma moma tare daw daw def lan 100 mètres wala 600 mètres ëppuna 100 mètres 800 mètres wala 1000 mètres ko nako ñaata met ngay daw bu doon ndox sax dina fay dem ne la bu doon ndox sax day pey dem baana pose bay la xete fure ba pare daru dem may nit ngay gaynde man gaynde la waaw han waaw man gaynde la waaw ko mborodi waaw dem na de dem na may dem yaay dem waaw acha dem na dama mo xol li ngay demé da ngay daanu wala da ngay xalam wala loy def demal fa say fe mo xol nga dem sétatu ma ci mom dara légui loy sét may na ko jamm su ko nexé mu xalangum dem na ni xalanguma xol dem na na xalanguma xol bu dé may waka jamm na xalangum may na ko jamm yow bu dé génn nga na xalangum ci souf mu daanu ñu dem hé sama jinné na demu bi génn ba sét rocc leen demu bi mu sét hé na demu bi sét rocc muy sét am ben bité na demu bi sét rocc yo ko baye doomu jamm ji mu sét rocc yo ko la mo tan nga kay baye han man demu yatna ma han la mo tax man demu yabuma han demu yabula lu la demu yabuma la yabul lu la demu yabuma yabula de han baye baye rek ma dem xam la da laaj ah mo tan demu yabuma baye demu han yay baye demu ak ñan jinde du sen baye yow yow kan ne ko ka mu na karamba ne ka ka mu ne karamba bu ne ka bi noy def bu ne ka rek bul egali babi kon rotiyo ko mu set rotiyo ko mu set acha demna rotiyo ko mu set yow demu bi demna am ben tel demna
dengem demu neena mo len carré agul ag ci bébé émo bi mba bi jaru mo ci ag bu ci agé mo ci bala lala hein lala lu xaw na tuddu mam ko kay jam kala lu waxal légui xam nga ki ma don waxal neena xamul kala ma waxal kuma don waxal légui am ki ma don waxal xamoko kula taxal ne mo lay met fum toll ni afal dara fim ben ibo seigne fallou rek fum toll ni kon lepp sorti na seigne fallou rek barke alhadji fallou sorti na lu fi nekkon de lu leson sax day deñ ci carton yalla ci barke seigne fallou fa fof day deñ xol ma ki rek lañu yaakar seigne fallou muy ni seigne fallou rek mu ngi ni seigne fallou rek lum laal day barkel fa fos day barkel talib seigne fallou bi lum laal mu barkel ci carton yalla ki daawum suñu waaju waaju billahi ak kuñu yek billahi mu ngi ngi sanko seigne fallou rek kessa fajj na nit sa karamba seigne fallou rek fajj na nit seigne fallou rek soruma ken billahi man damay gis nit am problème ma top ko bayyi sama ndjay and ak mom top ko nit tok di joy ma tok ak mom di joy ba sama xol sed ma dem worna serigne fallou mbacke billahi mo ta ñak melni ndongo serigne fallou gëna ndaw mo lay fajj tay jerejeko serigne touba ndongo serigne fallou gëna tuti mo lay fajj tay talib serigne fallou gëna ndaw mo nga le serigne fallou bo lay fu mu Allah Talib Serigne Fallou dina touti da la Serigne Fallou bolé pour mu fatna te werna werna rek billahi ci barke Serigne Fallou billahi wallahi barke Serigne Fallou ci barke Serigne Fallou mbacké bima yaakar gannaaw yalla suñu borom da ngay wer Serigne Fallou mo ne won nar bayil goom bayil nar Serigne Fallou moko waxon man mo don ndongo bi gëna ndaw nar bayil gom bayil nar nar bayil gom bayil nar demu baye ko mu baye demu la koy faje te day jog ni ñamet jog dem ci carton yalla ci barke Serigne Fallou jogal ci barke Serigne Fallou jogal dox carton yalla barke Serigne Fallou jogal dox ci barke Serigne Fallou doxal num la nexé lu la teulon def ko lepp lo teulon sa aduna def ko legi fi nga taxaw lepp lo teulewon sa aduna def ko lan mo la gëna jaaxal saaduna lo gënon tele def ko lo gënon tele saaduna def ko lo gënon tele lepp Seigne Fallou kessé la Seigne Fallou kessé lepp Seigne Fallou du mandé Seigne Fallou la Seigne Fallou mo la jox sa walu du mandé Seigne Fallou moko jaarale fi ma jox lako billahi wallahi tallahi du man gannaaw yalla Seigne Fallou moko jaarale fi ma def ko doxal num la neex lo gënon tele seram bi def ko ay minute lum gënon tele ci yaramam nako def legi xol lu sa yaram bi doon bañ nga def ko barki la ilaha illallah leppay marché leppay dox fa fos Légi, sans. Une fournée. Bandine. Madi bu wala xalé bu goor bi. Xalé bu goor fu mu dëkk ginnaw raay la dëkk yow dëmb bi ko jaa fo dëkk dëmb bi neena no waadi bu la dëkk goor nga wala jigen goor waaw mag wala xalé yam yamay waaw ku japp doomu jaamu di yeen kon moko japp yow dëmb wala kan di bele ba
kendo bo waxe ñu dimbali la yebekul la duma baye duma baye tay duma bayal neena duma ko baye tay duma ko baye ëlëk waxo deug da ngay fet hey neena ki duma ko baye tay duma ko baye ëlëk yow mi ne ki duma ko baye tay duma ko baye ëlëk lan nga jinné wala demu hey jinné wala demu demu nga neena do ko baye tay wala ëlëk lu da nga wax lolu yanga top dama neex danga yanga top da la neex han xana demo ko yom ama neex deugar mo bare mais faatu da yag neena ki da deugar bop rek mais kon faatu na bu yag waxuma de demu moy wax mune ki da deugar bop rek mais kon faatu na bu yag kan moko don faat ko faagaal ba son ben ma deugar bop neena da ko faagaal ba son mais da deugar bop lu la nga ko don faagaal neena ka bëgguna supp waxuma ne deug waxal kess ka waxal supp ko da nga bëgguna lan daal bu yajj la ka rafetol nga ne lo bëggon loko bëggon de waxal ko mo deug supp ko neen da ko bëggona sauce supp ko waxuma ko ne suma ko waxe dañ nan ma xawa yow demb bi nga ne loko préparerol sauce ak supp neena sauce ak supp la ko demb préparer da nga neen da ko bëggona sauce supp ko waxuma ne demb moy wax neen da ko bëggona mus ngeena gis li demb bi neen da ko bëggona sauce soup ko yow xana demo ci mer bi jaay soup deugal bop rek han dafa deugal bop lecc waw sop sop lecc sop ak lan bandi amade ak lan amade xamade ak lan woyula woyula ak lan man kay ke defal ki xop dem lu serigno serigno ki neena ma yow fo joge ki dem lu dul serigno serign waxal jabani amna wosa ak wosa bare ba ko ñaar serign la dem wo agal li nga don wax sax neena mako faagaalon ñaar serigne la dem wërsegam dafa jégg na man ma nga don faagaal wërsegam mo jégg daro dayo mais yow rek ya ko don faagaal lu nga ko don def lolu ki jappale tag tag karam tag ginaaw waaw mu taxaw jappane lu mu laaj ñu jox ko mom da ba da faagaal mom lu mu laaj ñu jox ko mais yow rek ya ko don faagaal legi lolu ci lan nga ko tek yow ci doole wala ci xam xam wala ci demme hey si xam xam wala si demme karamba di ko xam karamba karamba moy kan han ki dem na serigno dem fo joge man fu mo joge neena ki dem na serigno serigne yow fo joge man yalla ma wacce neena ki dem na serigno serigne yow fo joge waaw uy neena yow la ki sup ma su bon ba prepare won ki neena neena supon nako ba su bon ba prepare ba mari nako neena supon nako ba prepare ba mari nako mari ne bi soble bu xonk wala bu wex bi yow ki han yow ki da rawna ki sap tam neena ki da rawna sap na waxuma ne ñom dem yu japp ñoy wax ñu ne ki da rawna sap na ku tax mu sap karamba le messi waxuma ñoy wax soup soup lan soup angalais wala soup sino ha ratatun kar kar bay do ha mari def ci sauce sauce mari def sauce sauce am la wax mom demu bi mom lim préparer won du ñoy théâtre de demu moy wax préparation mom ñene préparer won na marinem pour soup ko soup hier sauce mom ñaar yo la préparer won ci mom soup ak sauce yow demu bi xana demu sauce na demu soup hey way yow ki du bal gi nga ne ki du bal dem kan ki fo mo mari ne ko soup li ma préparer ne ne ki fo mo mari ne ko soup ko parce que mom lim préparer man karamba bu ko yakal dama koy yak lo man ci man do ma yakal la man duma la yakal yakala de kat yow ki di ma préparer won man yakala de kat la neena mom lim préparer won yeb dina di ko defati wala do lo ko def mama nar moy dal han yamba ak ki na fu rebi ñewat in xol bu len baye tank teren tank bu se gem kam koy taw bu lek han ko mo de yow dem yaay wax wala jinne dem ngane dina wer wala du wer kan lay wer legi kan lay wer legi dina wër wala du wër dem da han ni ma dem da way sama dina ngi metti yow dem nga wa dem la fo dem yow jigen nga wala gor yow demu bi gor wa no tuddu demu bi neena kim dugg ginaaw ra lay delu mom demu bi fu muy delu noa debu ban demu la japp demu noa debu japp na demu bu dekk guiné casamance
Mali, Afrique du Sud, France, Paris, Italie, Mbour, Tefes, Sali, Mbambara, raté les filles, yep, ma japp demb yep man karamba le Messi. Man, té ñom dem yépp ma leen japp té ñom ñima japp ñëpp def ko vidéo di ko wax jël leen seen doolé ngeen tajalé ko yépp utiliser ko ñëw ci man kenn du fanane du kenn kuy fanane le Messi man dem yabuma ci nebuma nga né da nga mom demu bi néna da deul seuk da bëgga dem néna ki raw na kan mo raw xalé bu goor wala yow demu bi demu bi néna xalé bu goor bi raw na parce que lako bu wona sauce soup ko mariné ko mom su pak sauce ak la soir xana ya ay ci sauce yow nga bari wosak doom ram wosak bay rek ci doom ni kenn su ko mo taro dal na bu re lu tax du ma re mo nat bo xelu jor lu re da ngay re zal ko ma re nak zal do na manul ñaar pour man to esapel la han da yow sauce na nga ba pare pour man da nga baye mu sedd néna pour mom sauce na ko ba pare da yaakar dama baye mu sedd da nga yaakar man dama bokk serigne yoy man dama yaakar da nga comprendre nu mu démé pour yow da nga xana dama dañ nga ni dañu ma la dama yaakar pour man da nga dañ dama dañ hmm pour yow da nga yaakar dama dañ pour man dama baye mu sauce mariko mariniko waaw pour man mariniko rek waaw ki mo ci jëron ba yel ko balan ko suppu ko suppu ko lan lo ki esap na mu dom ram ci kay serigne seut xamu fu ko jele fi dom ram di jeex nañu xaj way dom ram di yow baba na esap nga ma ah du lutu ko baba na yow baba na esap ko du bu bi xamu sa lo serigne dem ko dem ko mo dem ko delu ngani yow dem ni mama dem dem ni mama dem yow demo bi waaw suma la dinde loy def damay del noade bu noade bu waaw da nga am ño jappone noade bu ba ki lam ko yak top na ki system la ki dafa deugar bop rek mais bu deugar bop ken waxatul wax mom ki bop mo dafa am bop rek mais bu amone bop ken waxatul wax ki def na lu ne ki mo am ak bari wosak do ma ram ci dafa melni poste tu boy do ma ray mom bari bu ki deug la yor gagne para su mom way jëm ji man jëm ji yëpp la né ma ay nit di genn yaay genn yow demu jëm ji lepp yaay genn may genn yow ata ñu ba dem na may dem man gis na la mom mu yéy may dem tan dem bi def ya ba dem la dem na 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 gaw dama deugar bop da nga deugar bop may yow ko dem bop deugar bop fap ki duma joge fi ngani ki fa ma marine ko lima bëgg préparer mu no ma yakal ngani ki lima préparer do ma yakal mënu ma la yakal no do ma yakal ki ki ma iba ki lekku na ba pare yow lekku na ba pare wa di nga baye wala do baye dama deugar bop di nga deñ wala du deñ da ngay dem wala demo damay dem kat yow na gaw ñaata minute yow karamba fo joge yow man fuma joge ngay laaj yalla may ndi yo fa baye ko man ki serigne yo serigne tamna ki baba nar boy nar yow raw nga ma baba nar yaangi yow baba nar yow am nga wursaku tank ba nga ñew ci karamba yow wursaku tank deug yow beureum wursak deug ak nga am wursak do ma rat wursak pin nga xawma kan mo la yebal fi ne ko do mo ram ni am nga wursak xawma ku la yebal fi mais wursaku tank nga yor baba nar ne kum tuddu baba nar nena xey yow baama naar wotou tangoor xamou kou leebal fi ci gën ak ben bi do ko yow baama naar ali baba kou mbanaar ali baba kou mbanaar na ko remi yow baye mu sedd rek marine ki yow jappale ma ci duma baye mu sedd nga fay marine yow deugal nga bop mais xam nga ni nga dem alma duma la baye nga koy marine ma nga koy suppu yow lo may baye nga koy marine diko suppu baama naar am nga wursa yow kou la yebal fi baama naar am wursa mno warsa ko bayre bu ki deug la yor ki motax mu ñew fi ki man ban ki xawma lu mi xawma fal faaso bayre la amna bayre xam dafa poste tu bay dafa melni fu mu taxaw dal waji dal jax banen fu mu dem dafa melni mom ñep mom waaw mon loolu se metti ci mom bayre bu ki deug la yor ante na dal mais karamba di may ma supp marine ki
Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Ñaata nga def ci mom? Yagna.
Depuis xalé nga nek ci mom lo ko mësa yakal kérélu journalistam ya ko yakal ak lan ak jëkërëm mais jëkërëm ñëwaat na jëkërëm bimu démé ñëw na ba ci man hey ñëw na ba ci man wala ñëwul ba ci man ñëw na ci yow ñëw na ba ci man jëkër ji délu waat ñëw na dootu di am tay wa ka manam dafa am jëkërëm problème ñëw ci man ma défal ko jëkër ji délu ci waat mom mu ñëwaat fi wala faju pour ma gënal nekk ci man dama bëgg lepp muy leer ci vidéo yi fi amul tricher lu ne fang la kenn duko jé kenn duma ko neubal boko neubé sax ma génné ko bayiko mu tudd nelaw banam sama yoon ci bu mu nelaw ak bu ñaka nelaw di nga génné wala do génné ni tay la génné karamba do nit yow mi ko wax yalla fay ni ngay def ci jaamu yalla yi yow lan nga ne bu jigeet sonal ko rek ko yakal fu nek mu ngi ko ma dugg tay nga koy bayyi tay domam di yalla mag tek ni koy deg bu fu tay nga koy bayyi tay ji legi ni tay ci ñaata minute si ko febar ñaataat bimu doone xale ba tay ma war ko fat ci ñaata minute han para roté ko ci mom xatte fu na bi té xatte hé ma rob ni sa wala ma da ngay dem légui yow da ngay dem légui lu tax ngay dem na bi ba ma na esapé han esapé na lu tax sa ngay soop nan baye ko ah ki dafa doy war ki borom bop deugal tay ngay koy baye légui légui ñaata minute wama baye rek ma dem ya ya ko don tuklo bu deggol ma ki lu mu yor kay wa solo mu ko dara wa lu mu yor cigarette ak cigarette ak kafe rek ak lan dess na lekul nan ak lan lek mu lu ci dara graw na tuklo di ko nan lo kafe rek laj ko ko no xamna no ko sutural lek graw señ fallo rek ma baye ma dem suma la baye ki na am jam dina am jam ak crise bi mo xam dal crise waaw dara daanu crise 5 instant yow ku don def crise dan daanu crise mer minute bu ne han minute bu ne fukki paquet 5 minute dan daanu crise fukki paquet lay tox ak bes bu ne mu crise bis bu ne mu daan ñaar tox ñaata paquet fukki paquet fukki paquet cigarette crise ñaata yoon ñet yoon lay crise ci jour bi djel ma ñet yoon lay crise ci jour bi karamba baye ma tox 10 paquet cigarette ci jour bi baye ma dem la yow ku don def lolu yow la kala karamba xawma sa tour lu ma xamé baye ma dem neena karamba yow xawma sax sa tour lu ma ko xamé foko jëlé yow sa intégré yow la la samay yow ki yow li ma préparé yow li la fa ma baye ma mari mo baye nga mari nako yi mo jëron rek est ce que ding ko jëratit non ki ngay xawma yow kay xaw yow ha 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 kay ngay paré ci mom damay dem tay baye ma boye baye ma jeen marane bi dañ na watay wala dañu marane bi jeex na baye ma dem waaw ami soos non baye ma dem na ñaara minute dem na ñaara minute ci seconde ñaara minute ci seconde ñaara minute ci ben seconde ñaara minute ben seconde ñaara minute ben seconde ñaara minute ben seconde ñaara minute seconde ñaara minute ngelaw ñaara minute dem na ñaara minute wala baye ma ñaara minute joy baye ñaara minute dem na bayma dem ay sama ko segam kam koy taw bulat ha ko mo de yow demu yaay wax wala jinne demu ngani dina wër wala du wër kan lay wër légui légui kan lay wër légui dina wër wala du wër dem da han ni ma dem da way sama dina met yow dem nga wa dem la fo dem yow jigen nga wala gor yow demu bi gor no tuddu demu bi